kii di arbitre international Fodou Madia jot na ndigal ci Mamadou Sakho mi nga xam ni doomaan Sénégal la buy football fële ca bitim réew mu daal di indi ndimbal nag jagleel ko pexe yi nga xam ne war nañ ko def ngir xeex mbas mi fii ci diwaanu Tambacounda. donc association bi def na don boo xamante ne valeur de 10 000 euros la donc soo leen xoolee am na 6 000 masques ak presque 10 000 saabu ak également 7 tonnes de riz. Fodou Madia nekk itam instructeur ci CAF FIFA moom nag nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy ASC yi war nañu dugal seen loxo fexe ba toppatoo cet ngir rek wattandiku mbas mi fii ci Tambacounda ak li ko wër. donc mouvement nawetaan bi aussi comme ni ngeen ko waxee donc depuis mun naa ne juróom-benn at ren man maay seen marraine mooy tournoi 4 grand bi di ko def ak mbégte maintenant comme ren xamaguñu ndax dina am du am. déjà gis ngeen championnat Sénégal dañ ko annulé nañu saison bi ñu ngi waajal saison bees bi di waaj a démarrer mois d'octobre. leneen lu ñu mën a jàpp mooy complexe multifonctionnel sportif bi nga xam ni Mamadou Sakho fas na ko yéene tàmbali tabax fi nga xam ne moom mooy ci quartier Dar Salaam liggéey ba boobu ak ni ngeen ni si ña nga ca waaye nag dafa tagga témbe woon. di première phase mooy mooy tabax bi ñuy war a tabaxal mooy néew di doole yi foofu la ñu war a njëkkee bu ñu paree boobu nag ñu soog a commencé construction centre bi mais instant bi ñu ngi si orphelinat bi ba léegi. kii di gouverneur bu diwaanu Tambacounda di Omar Mamadou Baldé daal di rafetlu jëf yi nga xam ni kii di Mamadou Sakho def na ko.